Fati talk na for so many years fim nekani ñaata at may génnu dëkk bi may xam na naka la Gambia métier tey su ne nga defal sa own political party nga nekk opposition nga toog nga gis the current government ni ñoo doxalee ni nit ñi sonné si biir Gambia ni lu nekk métti si biir Gambia yow tooguloo xalaatuloo defuloo dara nga xool yow nga jiital sa buga nga jiital sa bànneexi xol nga ne yow kooku nga dem bokka moom nga dem gën a dimbale wuloo ko de yow sa boppa nga dem dimbale ji parce que lan la bañ ngaa liggéey bañ ngaa ñaxa muy moom muy Ismaila Ceesay muy any of these nakalturati political party US yi waaja ñëw si su election bi di ñëw let us brace ourselves di nga xam ne ñi nga xam ne dafa ñëw xam nga may moom jabaram ak doomam rek a ñëwoon ñi ñoom dafa nekk xëj na kooku moom kese wala su nekkee am na jabar wala side cikam ñooy ànd IEC ñu dem register suñ paree wax yu pata loolu yëpp pour den suñ paree dem bokke Adama Barrow man mënuma understand how can you be an opposition nga toog nga yeka current government bi heme the sitting government heme nga war all bateko nga dem bokk ko and then the excuse they always use is like oh for national development or nation development lan more develop kii lan la develop after all these years yow gisuloo anybody mënuloo toog nga ne yow know what man su nekkee ne sax dama nekk opposition for the rest of my life for 100 years I would stick to man lan la believe be keroog ba nga xam ne man dinaa mun a win look at Ablaye Wade jaayit ngoram ñaata at Ablaye Wade dem na ak Abdou Diouf jóge fa dem ak Abdou Diouf karam ñaata at and look at what he did for Senegal pour moom ida ñoom ñëpp absolutely ida mu dem mu join ni Barrow parce que xam na ne loolu rek moo ko mu dem mu njuuj njaaj mu tapale mu seet naka laa mun a manipuler pour nit ñi votal Barrow parce que moom tamit propagande la nii de parce que xam na ne su beneen government ñëwee of course dinañ wili pande yëpp li Sénégal di def lu ko raw la ñoo def anybody ku mos di nga tëdda of course nit ñi dañ soona si leaders yoo xam ne dañoo ñëw ñu jël naka tuddaati they are leading of the poor people we are tired of that ku mos dem tëddi kaso insha allahu rabbi fii kenn du fi génn di fi daw Barrow si boppam airport la ko dul gis this time we going to put our foot down ben président du ñëw nga def li nga def yaa sa ministre ngeen jël ngeen enu pili duga pili ngeen ñëw wéef baba idiots ngeen jégal ma si kaddu bi we not going to allow that we are not going to allow that nit ñi dañ sona may toog na mu calculate all this lawyer la xam na what's up you as a trained lawyer ñoo nga America practice lo nga ñibbi Gambia te goo ne sax su nekkoon ne Yaya Jammeh sax moo suspend on license am bi sax loolu di nga xam ne it's a political thing mun na after the change of government mun na ñoo reinstate license am bi mu toog yow soo amul sa court case day dem court ngay jël pro bono di taxawal nit ñi free if su nekkee ne yow danga bugg a dëkk bi ñaata yoon danga gis before salaaji how many times dañ jël fii nii ñuy daanu si kaw baadoola yi may never made anything not press release not a statement or anything man nag li ma wax mooy nakal tuddaati this journalist nga mu ngi leen xaw ma ëllëg la xaw ma di Friday ne nañ dem pour ñu discourse it's all because lii daf ko use propaganda machine la pour dem mu gën a spew li mu bugg a wax the garbage and the nonsense bi mu bugg a wax pour mu make the news and make the round because at the end of the day nit ñi dinañ ko wax ne okay Aliya mooy may fàttali woon fa dégg nga may fàttali li mu wax because of dinañ ko génne si any of those news naka internet news outlets ñi nga xam ne dem nañ di ko interview he doesn't deserve da ko deserve sax
man suma nekkee ñi kër Fatou bul dem bu bagage ko don't go yéen ñeneen ñi fa nekk ñëpp bu leen dem nañ toog foofu na toog foofu noonu su toogee ba 10 o'clock 11 o'clock nobody comes dina xam ne nit ñi dañ gis nga this is what we're supposed to start doing because of people like they are irrelevant to our society. Who the hell is he for them to call? Oh, the Fabuga call press no, let us have a conversation. Feel free to come, and I'm calling all the major whatever. Feel free to come and ask me any questions. Seriously? So you can spew your garbage and lies? And try to push yourself and to be relevant again. My ninny no amursa jot. We've already seen through you. Gis nañ la be pare. Ak sa popul nga mel ni Mr. Batanse nit ñi gis nañ la ay jokata sona nit ñi tay si ñi no billahi nit ñi tay si doomi xaj yi no ñi dañ dee merloo nit ñi to be honest billahi lazim xam nga there are certain things so many things that we need to talk about. This idiot, you book a tore, book a fat and nini. So do get Facebook. My fat hamna. Hamna lo any film neck and nipanko, Hamma nini, then for Munanyom, Nini, then Eulegi. Bepare hamna, thanks to internet, thanks to technology, VAR is real. Anybody law for Nebinanga was a Walby. Oh, 20 years ago, naka let's say 10 years ago, Nafona Nedemna. I'm not going to screenshot tiko. I'm not going to screenshot tiko be pare. People are bringing screenshots of mom lim and videos of yum yep against this government. Tay gis na be gis ko indi gis nga moy bim ku fangé nonu be yaay ne dafa fayo nonu onko Halifa nonu. The video is posted on Facebook. Imagine that. I'm not going to dem lohati, and this was in 2017. So people have to be very careful. Mom, he should have learned from the Kasongo family. He should have learned from the Kasongo family. Bro, he tried so hard probably to just hold on, but he can't anymore. And imagine how long was it? That's one year, pretty much 1 year more serious. Why even though to hard because he's just too damn broke. They're all very broke. Ismail said, "I'm going to don't make millions of dollars. Well, let me make 1,000, 100,000s of dollars. See, bitty. Baro. Don't them. Gambia is not easy like that. Don't lie. Ham nga juka. Am na ñubñen ñu bari. Ñu ngi jappa sen gor. Moy lima de wax rek. Am na ñen ñu bari. Ñu ngi jappa sen gor. Yeah, lolu degal la way mané ñom dañ broke mota they cannot look at amuñ integrity so they are broke. It seems like the easiest way down pour nga bu ga tek halis bi ñu waral liggéeyee dëkk bi moom lañ la jox subhanallah fonkul mën na dem na China yee yaay ba ñëwaat noonu imagine that kañ la gëj a tukki xam nga ñii li moo de gis nga li moo de nekk seen head bi yow you are a campaign manager moom la wuti China ku ko fayal a campaign manager for NPP Thank you. Exactly. It's not international, but national campaign manager for NPP. You are not working for the government. You're working for the NPP, the party. Them na China. And Nilen de Buga. Nonsense yini took a flight to fly. I wanna fly me. The Buga live the good life or live the good life. Ngajel ko diko dunda. Si how bad dola yi. Nga war ewu suba yow mi nga xam ne yow dañ la daan cotisel pour mun naa fayal fi nga dëkka di la cotisel pour nga mun a def lu nekk danga runga every day fi mu nekk lañ leen la jox ñu jox la moto kuñ ci jox moto nga ne jox la driver bu ka kamu nga am chauffeur muy la chauffeur everywhere
tooguloo nga xalaat ba pare ñoo fi daa xamuna may muna mi bokk na tamit ñi dee bugg a kóor si Quran bi ñoo fi daa xamuna jël benn vaas na ko cabax aj ko seen wool bi who are they trying to fool xanaa dañ fo na ne islam moom dafa nekk loo xam ne dangay ñëw rek nga binda danga koy jëfoo si jëfin bi la ñi waay joowu xaram bu ñëw ba wax benn loo xam ne daal muy loolu ñi dañ dee meloon nit ñi billaahi xam nga man dëkk boo xam ne neex naa defar man dama dee toog nii lu tax ñu bon lu tax ñii eenewuñ suñ dëkk bi lu baax waaye yow sa bopp rek nga bugga as long as ne yow dëkk nga si néeg am nga sa mansion am nga sa kaw ak suuf yaa ngi ko defal ba everything am nga sa backup generator o am nga sa solar system yaa ngi mun a afford dépasse marché sa school sa doom yee ngee dem si school yu baax you don't care about your next door neighbor ki nga xam ne eewu na suba amul ndékki sax bi war a jox loñ ji moo jox doomam yee ngee struggle pour make it dinañ eewu suba courant guddi lañ ko mun a am parce que xaalis bi ñoo war a jëndee cash power they cannot afford buying cash power boo xam ne daf leen last a week they gonna do it daily am na ñeneen ñoo xam ne every day la ñoo jënd cash power muy 200 a day muy 100 because léegi amoon na jamono am na ñeneen 100 dañoo jënda before ñu yokk tarif bi imagine bi ñu yokkee tarif bi those people cannot afford 100 bu ñooñu 100 dollars lifin du la mën a demal fen parce que suñu si génnee tarif bi 60 something la ngaa dese loolu addee mu jeex yow yaa ngi toog yaa ngi nekk si ron AC yaa ngi am sa moto nga kurwaasi sa tànkay nii comme ni jeeg buñ fase butam yi mel ni waay yow buti ku wan a xori njëng nii xaaral ma mur ma dem jàpp ñoo dem jóg timis ñi dañ dee merloon nit ñi man I don't understand man anybody ku support NPP billahi li ma dee def si man si suma xol bi yow government boo xam ne liggéey yuñ defuñ dara mooy li juka wax sama xarit kinte ko ba amstra su baro su ñëw kenn su ñun du toog fii di wax foos ya bi seconde ya mu commencé waa ma fekk bugga naa jëm fa UDP ñoom ñooma amee ñoom ñooma lii muy daaxa kim njëkka daaxa anti Faatumata Tamba Jang am oncle Oje kenn si ñoom la njëkka daaxa demaat ñëw daaxaat keneen fekk wax na gaay yi APRC ne ñoo ñu ne ko soo daaxut ñi sa bor ñun duñ la mun a dimbali ñun tamit kenn naandut ñu ngi naan nañ ko baalal rek nañ ko may time mu ne munut mu jël loolu noonu use ko as a weapon against ñun ñëpp 2019 nga gis 2019 mu toog nag ne faax parce que ñëpp génn nañ fi mu nekk nii mu commencé nag di indi ñi nga xam ne ñoo nekkoon si jaame dinañ indi si boppam kooku nga xam ne kooku porté wuta liggéey any kind of reform bi nga xam ne bindoon nañ ko ne dañ bëgg a reform bii nii benn si ñoom la defut ban reform la Barrow def not the security sector nothing not healthcare bi not education bi dara la Barrow reformut foofu noonu it's the same old after almost 9 years is the same system bim fa fekka and even worse moo fa nekka fi mu nekka nii and where we heading to as a nation ñun lan la ñoo wax the next generation coming we failed them honestly we failed our kids we failed our grandkids that are coming in the future because of bàyyi luñ leen fa dara lu dul bor boo xam ne enjoy duñ ko enjoy
tey nga demoon nga jëndi jëli bor nga sampa benn institution bu baax wala nga sampa benn loo xam ne lu baax a baax nga xam ne dina fa last even the next generation coming they're going to utilize it ñooñu soo waxee ne sax ne bor bi lii moo tax ngeen di ko fay dinañ ko gis waa ana bori jël ngeen ko yëpp ngeen takkee ko jabar ngeen lekka ko jëndee ko moto travel with it enjoy ko. What is there for us to show these kids? Lan, absolutely nothing. It's really sad. It breaks my heart sometimes. So matoge my de halat lolo nono. Lan. Yanga mam balanga don ñew moy ke baro soko setlo depuis 2021 ba légui liggéeyut xam nga ne already demba o barki demba gaay ngi def fofu non meeting si state house bi Sidi Njie moko lead ñu isi si opposition yi ay GD xawma naka la tuddaat sa GNC ak ay PAP NSF acronym yu nekk yaa ngi ko dégg si gaay almost 10 of them ñoom ñëpp ñoo fa dajaloo waaw mooy seen quoi ñoom ñëpp ñoo fa dajaloo so niñ fa dajaloo yee noonu ñu ne ñu ngi plan ñu ne pour 2026 pour ñu commencer campagne pour Barrow pour stratégiser daal Barrow nu moo toogatee 2026 te ñooñu noonu yëpp képp ku fa ñëw compal nañ la enveloppe bu bari xaalis compal nañ la ay coupon yi gaz compal nañ la lépp loo soxla ñu ngi la ko compal nga doog a dem sa yoon so ñoom already 2025 bii nii yëpp they gonna use it pour campagne 2026 they gonna use it to campaign 2023 they use it to campaign pour mayoral election bi 2024 last year la Barrow lum def xanaa nekk di xuloo ak nit ñi di defante ak nit ñi defuñ fa dara la fa defut lu dul ay tali yu ñu jël tegal ñu ko OIC project bi kan la woon gars yi nekk di top dal si loolu noise bu du jee OIC ñëw na ba dem kenn life am ceeñut Gambia tey la nit ñi gën a soona tey la nit ñi gën a soona OIC bi paj noise bu jee bu dul jee kenn gisul dara lu ñu OIC bi indil foofu noonu si biir dëkk bi xanaa ngeen def ñu si ay bor yu dul jee parce que OIC bi moo taxoon ngeen génnee million almost $15 million ngeen dem def ko si ay moto def ko si ay moto nonsense OIC project bi tamit moo taxit tamit ngeen dem jëlati yeneen loan ay bori tali bori defar naka lañ ko dee oyee sax bori defar lii bi nu mu tuddaati sax waay defar lii bi airport bi lu nekk ngeen dem jëli lu nekk ngeen dem jëli 24 la woon xaw ma xayam so ñun tey jii ñun tey jii gisuñ dara 2021 la election ba December 2022 Barrow mu toog yëpp ñu pati ko si commencement 2022 bi moo jee ñu commencé campagne pour mayoral election bi 2023 bi yëpp si affaire yi mayoral election bi la sala demoon xaw ma fu mu demoon dëkk bi nu mu tudd Ivory Coast ba mu ñëw ak Illuminati shirt bu mu solo noonu den nga am 2024 last year lu nekk di wax moo nekk affaire OIC pacca ak defante tontu wante rek la Barrow nekkee woon fii si suufi Gambia bi den 2025 jot na Barrow lu mu nekk di liggéey 2025 bi projet yi tali yi mu commencé woon 10 years ago moom la nekk di wóor di inspect yu du jeex yow looy wóor di inspect tali kañ nga xam lan mooy tali kan moo la jox knowledge bi ak lan ngay inspect si tali sax kañ nga nekk inspector general of tali ba Barrow di sol ay daalaam ak biram bu rëy fu nekk mu dugg fa taxaw salaamaaleykum yëpp si campagne la nit ñaa ngi xiif ñaa ngi sonna sécurité baa ngi bon liñ war a lijanti Gambia gaa yi lijanti wuñ ko ay nonsense jibiris rek la gaa yi nekk di lijanti sécurité bi baa ngi bon sànq rek laa doon seetaan benn vidéo benn buwaay mu ngi wane xaw ma dafa am ku dóor dara si moto bi toj ba pare dóor ko dara si gannaaw boppam bi xaw ma naka maa ngi ko doon seetaan xam naa su ma eggee si lii bi dinaa ko play
dëkk bi lu fa yaaxu dafa bari xale yaa ngee gambulin démb kii mu fi ñëw suñ broda bi di wax affaire gambulin tey ma eewu suba di xool newspaper yi ma gis ñu ngi fa binda xale yi seen gambulin problème biñ am xale yi dañoo eewu suba teel balaa ñoo sangu balaa ñoo solmu balaa ñoo nuyu seen famille yi ñu ngi téye seen téléphone yi ñu ngee gambul di seet ndax win nañ ndax winuñ dëkk bi mu ngee yaaxu the fabric of the society culture bi yëpp mu ngee yaaxu Baro yëgul ko sax yëgalu ko yaramam bi sax xoolal yi fi salaaji bi di nga foog ne Baro dina doon jóg mu ubbi gémmiñam bi mu wax ne mu ngi empathize ak gaa yi salaaji yi te mu ngi wax physical planning ak lands ñu figure out a plan pour ñu make sure ñu war a fay ñu fay leen mu wax dara loo xam ne is presidential waaye Baro comme benn mu xat bu toog State House rek te man li ma métti si Baro li ma métti si Baro mooy fi mu war a mu xatee du fa mu xade xaalisam moom ak li moo lijjante ak NPP du fa benn mu xat daf koo defar réglé ko ba mu réglé coach waaye leneen loo xam ne pour Gambien la concerné average Gambien bi xale yi mag ñi ndaw ñi jigéen ñi yoonam newu si soo leen ko seetloo Gambia ñun suñ toogee fii di wax bay bugg a dee barki dee moo njaay maa ngi leen naa expliqué man suma doomi mag suma doomi raka laa war a suma doomi raka xale bi 2 months la am before 3 months bi mu deelu comme Gambia Afrique ni ñu dee wax kii dafa deelu loolu amut America nga laajte lu xew dañ ko waxoon dañ ne dafa soj buñ ko yóbboo lopitaan ñu ne dafa soj ñu jox ko garab mu eewu mu tëdda nelaw eewu waatut imagine this comme sa boppa nuyu nañ la bu baax bro na nga def imagine this si xale doomi jàmbur nga jur sa doom xam nga commencé di ko nampal di ko jënal ay yére di ko jàppale di ko xam nga mu taf sa xol bi less than 3 months da nga am pour nga suul xale bi nga tàggoo ak moom juróom-ñeenti weer yu ko biir yëpp ak coono gi nga coono yëpp ragal gi nga ragal ba ngay ami doom ba nga demee ba am doom yàlla muccal la si nga jóg enu sa bagage si dem nga ngénte nga toog ñaari weer yaa ngi tëdd ak xale bi di plan si dara du victime bad governance du victime bad health care xale bu ndaw jànga bi xale bu ndaw la war a suul doomam xalaat leen ko rek Gambia dina wax ne ma jàpp si yàlla la waaye di nga xam ne kii soo waxee ak moom soo déggoo voice am bi voice adnaam yëpp dafa yaaxu ak ñaata jigéen ñoom la loolu dee daal xale yi jigéen yi léegi ñu ne pour ñu ëmba sax dañ ko dee ragal because ragal nañ suñ demee pour am doom ñu des fa Gambia dafa doy waar de Gambia te lii yëpp ñu ne ñun mënuñoo gis ñu understand ne nekkut ne yàlla moo ñu teg natu bi waaye government bu bon la because Adama Barrow yaayam bam feebaree yaa Adama Barrow xelam bi wér na dafa daanuwul sare kay newul understand na ne dafa war a yóbbu yaayam ñu seeti ko beneen dëkka ñu request 3.6 million dalasi pour ñuy garder yaayam waxuma la faj li moo fajoo de pour ñu garder ko rek waaye ñun doomi Gambia alal bi nga xam ne moom la ñuy jël di leen ko jox pour gars yi dugal ko si health care bi gars yi di ko tappale di ko sàcca di ko njuuj njaaj ñun suñ cousin si suñ raka yi suñ mag yi suñ bàjjen yeeg nijaay yi suñoo am doom wala suñ feebaree ñoom seen bakkan yi di des si biir réew moomu noonu wata Gambia foog ñu eew li ñoo xeex nii billahi ku si sa gisut sa boppa ku si gisut sa boppa
olal suñ broda bi lim fi explain dem gis ko am accident di taxaw di xaar ambulance kooku bu fa bakkanam desee kan la ah dañ war a act one on one together te ku foog ne mucca nga si xanaa ñaande waaye kenn muccagut si tànka Adama Barrow moo nekk si réew moomu nekk président ak bad government bi fa nekk nga xam ne faalewuñ dara si askan bi parce que mun ngaa nekk bi Gambia mosquito matala nga am malaria toskare ndig yàlla tere mun ngaa dem am accident ndig yàlla tere leneen dal la mun ngaa nekk foofu dëkk si biir dëkk bi nga moytu nga am feebar bu ndaw balaa nga xam la bro nuyu nañ la Seeku dafa doy waar de asalaamaaleykum aleykum salaam Jobis nee naa leen fay nañ la bro welcome yéen a ngi def liggéey bu am solo di leen sant di leen gërëm foog naa ne nii la révolution de starté suñ commencé di sensitize nit yi ba nit yëpp aware waaye comme noo leen ko dee waxee rek defar dëkk like nekkul benn nit nekkul mbiri benn nit so suñ seetee foundation li dëkk bu mel ni Gambia ñun ay jullit leen ak ay Christians but then su nekkee dañ ko jëlee indi side of Islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaami ak taabiina yi ñoom ñëpp dañ set foundation bi so ñun suñ développement bi dañ war a jël ñooñu seen model of development ñu isi ko ñun suñ own context parce que at the end of the day yàlla bu mu ne daf ñu binda leena rek moo tax mu ne daf ñu binda moo nekk pour ñu jaamu ko kon su la joxee responsibility pour nga defar dëkk bi danga ko war a gisee as jaamu yàlla den nga gis ne anything loo xam ne have to do with corruption di nga ko moytu bu baax ma joxe benn exemple rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog nag saxaaba yi mu ne leen ne ñaan naa leen bugguma bés yomal kiyaam ma gis kenn ci suma saxaaba yi wala kenn ci suma askan koo xam ne gis naa ko mu ngi isi gëlem waale bés yomal kiyaam so gaay laajte ko comme naka la nit di mën a isi waale gëlem bés yomal kiyaam mu ne leen ne comme nga jël loo xam ne nit yëpp a ko moom gëlem boo xam ne nit yëpp a ko moom soo ko isiwaale soo ko jëlee si àdduna bi bés yomal kiyaam di nga ko teg sa bopp bi di nga ko isiwaale so ma foog ne bés yomal kiyaam suñ gisee nit mu enu moto rek man dinaa xam ne kii Gambian la because suñ gaay suñ leaders yi loolu lañ nekk di def soo xoolee exemple yi OIC vehicles suñ jënd about 89 vehicles stop sorry then soo xoolee vehicles yooyu noonu yëpp at the end of the day ñu séedoo ko waaye su nekkutee àdduna fii nii tamit bés yomal kiyaam gaay dinañ ko fay waaye tamit like Gambian si suñ responsibility nekkul pour ñu xaaru for that day ñun dañ war a def action bi ko yàlla moo ñu wax inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim mu ne suñ condition ni moom du ko change ba ñun ñu changeal ko suñ bopp kon Gambia suñ bëggee like gis development suñ bëggee gis changes ñun ñoo war a njëkk a start di def efforts then ñu si 2026 naka la ñoo defaa ñu loolu la amoon pour contribuer rek maa leen a sant ñëpp. Thank you bro dëkk bi dafa metti jërëjëf si wax bi and hopefully di nga bugg di ñëw ba pare ngay share suñ post yi ak vidéo yi ak yooyu noonu waaye dëkk bi inshallah waaye dëkk bi ni mu nekk di demee Gambian si yëpp coono bi ñoo daj du dara askan bi ñun ñoo war a xam loolu mais liñ nekk di daj yëpp nguur gu bon bi moo ko waral nguur bu bon dafa jur lu bari insecurity bu nekk si dëkk bi nit ñi suñoo am doom ñuy dee nga feebar nga dee with yow basic illness boo xam ne fii dangaa dem si clinique bi wala nga dem si sa docteur bi mu check la jox la prescription nga dem nga go about your business Gambia benn feebar bu ndaw danga koo amee gars yi ñu misdiagnose la duñ la wax ne lii moo la jot
su la yàlla dimbalewutee ngay la sar loolu ba faf nga nekk si 1 year fafate am beneen feebar on top of loolu before you know it 5 years later 4 years later you know la rest in peace. Yeah, I'm not I'm not luma fate. Like 2022, I think around December, my jóge Korea dem Gambia, then because my dad was more favorable, so I'm surgery. Gaañu leen dem baan lam ko defee. So man bu ma àggee ñu jox ma like invoice was about $100,000, because ñu dafa am bagage yu waroon a jënda pour surgery bi, so maa ngi waroon a jëndee bagage yi from Medicare, mo wax ma la because docteur bu doon def surgery bi Medicare la nekk di liggéey, so man fayuma xaalis bi direct to Medicare dafa am gars seen benn staff bu ma fay ko xaalis but at that time maa ngi yaakamti woon because 2 weeks laa waroon a am Gambia pour ma ñëw US, so maa ngi yaakamti, so like mënuma woon a follow lu bari, so den dem Medicare laajte kooku ñu nekku fa dem Dakar, so ma am pour ñibbi den di following day ma demaat den ma mën a fay xaalis bi, waaye buñ demee ñu seetaat calculation bi like affaire bi dafa cut down to almost $30,000 is like from 100 plus to 30,000, so mu mel like am na fu corruption nekk, so na nga gis ne yaa ngi war a def sa procedure bi si government facility waaye yaa ngi dem private pour bagage yu ñoo use pour surgery bi, like that was crazy. And then ma demee dem baan like ma fekk foofu benn xale bi dafa waroon a surgery moom si bench lañ ko tëddal, because lal nekkul ci lopitaan bi, so at the end of the day millions you guys di spend, si moto on unnecessary stuffs nga dem ci lopitaan even lal foo war a take patient, sometimes dang dee hasul pour nga am ko, because moom ma àggee foofu noonu suma daat bi lal buñ ko jox dama tasee suma benn like classmate, but otherwise like yàgg nañoo toog si biti, like all those factors yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel bu baax, yaa ngi spend like 3.6 million plus pour sa yaay dem Dakar dem defi medical check-up while basic essentials yu war a nekk si lopitaan bi like people be are struggling to get that, even like push so you patients push foo ko war a teg so you wutee sa wheelchair like dang de struggle so amee doctor bi like mu ngi liggéey in 2-3 hospitals, dafa ñëw def xam naa mu fat because bu moo def surgery fekk man génn naa Gambia, so after mu jëw daf successful because like daf ko ibi ba pare doguma la waaye yow nga ne ñaata 30,000 ñaata nit ñoo mën a génne 30,000 fat Gambia. Exactly, that's all invoice. The original invoice was like over 100. Well, even with that, so like, what do you want to pay that money? Because yang is like yang ko pay, so you come till def surgery after the mistake because after some days that they make a delay 6 spinal. So guy then amat pour ibi wat lolu nonu just few days after body first surgery like after munut ko make. So I guess like Dr. Sitam, do ko muna make masa yalla ko yalla hare ajana. I mean why do ko muna make because that's too much trauma on an older person. Exactly. And Dr. J of Korea wax mu ne surgery is the last resort. Astumala ngay wara definitely surgery back to back. Huh? Exactly. Yeah, so wala ñu yépp dé nañ ci l'hôpital ak stress bu bari because dañ la dee jox appointment nga dem laajte docteur bi ñu ne la kooku moom comme kuy ut diamond like kooku moom doo ko dee gis like it's crazy, ñoom amuñ respect for anybody, they don't have respect for human life, ñoom they are just like following seen desire, so yal nañu yàlla jàppale daal waaye yéen moom maa ngi leen a encourage, li nga def am na solo bu baax, jàppaleen si ba pare I think there are media houses in the Gambia like Kër Fatou, West Coast Radio, ñooñu danañu empower gaay bu baax, di share guys seen content sometimes because ñoom tam like they produce content yoo xam ne
at least munna spark, munna nekk ay catalyst for something 2026. All work together. Ñoom Fatou su ñoo def show, we go there, support, share, comment. Dañ fa dee nekk ba seen show yi jee ñoom Pa Modou tamit Pa Modou barki dee ma rek vidéo yi ma def man ko seen mu ne mu ngi ko share. So we all, because ñun ñëpp be dara moo ñu ekkati, we have a common goal moo nekk ne Barrow daf ñun ñëpp xam nañ ne Barrow ak ay ñoñam yim àndal liggéeyu. So it's easy for us to work nekkut ne personal interest la di réew mi leen gis. Journalism is a noble cause te ñoom ñu bari ñu nga xam ne dañ dugga si journalism te loolu dugalul leen si askan bi taxut ñu dugga si ñoom ñëpp ñu ngi wane seen boppa we are seeing them waaye ñi nga xam ne digga ñoom dañ bugga liggéey bi seen xol ba pare ñu dugga si ngir askan bi ak ngir liggéey bi we are also seeing them ñoo ngi toog ba léegi di liggéey nekk ay journalist so mu ngi noonu nekkul ñëpp ko mun it's just same thing as activism nekkul ñëpp ko mun activist leen they just came in and it was just for themselves and then fi mu nekk nii yëpp leer na so mooy loolu so hopefully daal comme ni ko maam li sa waxee woon earlier te dama ko fi dee wax tamit ne Barrow dafa ñëw pour jàngal ñun ñëpp ñu xàmmee wante because yàlla mënoon naa def Barrow su ñëwee yeneen government yeneen nit ñi ñu nekk fa ñu baax ñi ñoom ñëpp ñu jaxasoo su ko defee duñ musa xàmmee ñana bon ak ñana baax waaye yàlla def na Barrow mu génnee nga gis génne la si borom képp ko xam ne da nga taxawoon xeex pour Gambia amaat boppam Barrow génne la si bopp booram ba mu des amat ba may fàtti moom may mun a fàtti moom kenn taxut mu wax moom busta booka moom dafa dawoon exile boobu nag la bañ a liivati waaye dina ko liif wala mu toog dugga si mile 2 bi benn moo see am danga exile wala nga ñëfu toog foofu si kaso gi benn nga see def nag may fàtti doo mun a def ñaari dégg nga su eboo nga dem lekka si Barrow li nga mun a lekka si moom waaye beneen government su ñëwee yéen a gën a xam ne next government bi dafaa nekk a typical opposition against you guys yéen a ko gën a xam dofu leen sax gis nga Jomaay ak kii Jomaay ak Sonko gis nga niñ nekkee opposition ba àlla ak ay ñoñam yëpp ba bañ toogee nekk opposition yéen next government bi dañoo nekk opposition buñ toogee dañoo nekk opposition déggu leen ñu de loolu ngeen ragal because xam ngeen ne yéen mi nga xam ne da ngeen defoon ay njuuj njaaj yëpp si government bi bu Adama Barrow toogee es yëpp dinañ leen wuli pande di ngeen dem kaso moo tax nga ne sa bakken nga si teg baax na teg si sa bakken doomi Gambia yéen tam ñu ne ñoom tam seen bakken leen si teg yow sa buréy ak sa mbuuroo bota moo tax nga teg si sa bakken ñoom nag seen jànga seen buréy seen mbuuroo bota seen xale school yi baax ñoom yooyu yëpp lañ boole moo tax ñu teg si seen bakken yow fi nga teg sa bakken dëgërut yow xaalis rek bu ñu lay jox sa poos rek foofu nga moo tax nga teg si sa bakken amul problème fii ngeen ñoo fekka bon ngeen defu bon yow bu fekkee may mun a faati yow ajaratu may mun a faati yow bu fekkee ne yow bañ toogee es bi Adama Barrow toogee es Yaya Jammeh génna ba nga ubbi woon sa gémmiñ nga ne xam ma $19 si xam ma $19 moo des si account Gambia bi bu fekkee ne danga ramassé woon xaalis bi génne ko binda ay chèque yow ak ñoom Adama Barrow pàccoo ko yëpp dina leer ne opposition la moo nekka yow yéen xam ngeen loolu du nekk mu xat bu mel ni Adama Barrow de ñëw jaay nit ñi yëpp jaay ngoram ak yëpp de yéen xam ngeen loolu xam ngeen ne Gambian bi du toogati xoolati ku mel ni Adama Barrow ne mu ngeen ñëw jël nguur gi déedéet par force opposition la moo nekk ki ñëw toog yéen loolu moo tax seen furu fara gi dem moo tax ngay wax ne yow danga see teg sa bakken wala exile nag gannaaw exile la kon danga see teg sa bakken kon dangaa dee waaye Barrow dina toogaat kon dee di nga dee ndig Barrow du toogaat may fàtti kon pare leen de kon di ngeen dee waaye ñun tamit dinañ dee ndig Barrow du toogaat
déggul leen ñu de Maymuna Faati yee mooy la ite xala kirin ak sa kanam mu ne ko ak sa kanam bon ngeen torop yéen xalaku ngeen suuñaa xaalisi Gambia bi lekk ko tappale ko yaa gën a xam ne next government su ñëwee dinañ la wuli pande te suñ la wuli pande mooy dangay dem mile 2 wala nga exile waaye doo exile bale wanaki déggu leen ñu de wanagi State House ba wanagi KMC ya ba Birkama Banjul yëpp ngeen a dem di raxas yéen Ismaila Ceesay Sabally yéen ñëpp boobu ñun ñoo koy campagne ministre woo ministre bu lekkoon ministre woo ministre bu sàcca public official bu sàccoon bu lekkoon korop $2 ñu gis ko sa buggi you will pay for it di ngeen ko vomit wala ñu suulee di raxas kama foog ñu set exemple dañ tay dañ sona si Afrique nim dee demee fankun ku ñëw def nonsense dem exile ku ñëw def nonsense doo leen ko exilé yow boo exilé sa ñaan nangu yow Maymuna Faatu bon ba buga dee xalaku barki dee boo njaay nga fi toog di jooy bu na sa bët yi toog si kanami caméra bi na mag bu em ni yow nga ne yaa ngee jooy si kanami caméra bi ndekete yëpp fake la nubu naanjoo fii àdduna bi ngeen bugga nuba seen jikko yi askan bi di pretend ne yéen Gambia moo tax ngeen noo wax yow constitution bi moo taxoon nga wax bay bu na sa bët yi di jooy si kaname YouTube bi xaw ma TikTok la xaw ma Facebook xaw ma caméra yi te yow di seen Maymuna Faati nga ne yow yaay oote press conference di wax ne Adama Barrow dafay toog 2026 wala nga dee commencé di dee Maymuna Faati dégguloon ñu de kon commencé di dee bu fekkee yow yaay yàlla ba toog di wax ne yow bu fekkee ne Adama Barrow du toogati yow dina la jaral nga dee because if not dangay exile Adama Barrow mu abal ñu ndig sa maas yi yéen the only reason why ngeen bugg a Adama Barrow mu toogaat mooy pour ngeen jege ko di lekk si moom ñàkk jom ba bugg a dee di jël àdduna Gambien si life yi Gambien si di ko def si xoliti gerte yéen ngeen ne seen life la ñuy jël teg ko si pédestal waaye life yi Gambien bi Afrique Gambien bi life am nekku dara Afrique Gambien bi dafay feebar mu dee Afrique Gambien bi dafay sonna si biir dëkk boobu noonu duga baakwee pour am aleel dem ba génna tabax kiram ngeen daaneel ko Afrique Gambien bi mooy taxaw si marché bi di jaay ngeen ñëw rappi kan leen daxee leen ne bu leen fi jaayee parce que da ngeen bugg a beautify dëkk bi te beautify wu leen dara ngeen beautify wu si dëkk boobu noonu mu ngi gën a jaxasoo waaye da ngeen bugg a affaire yi power di toroxal doomi Gambien si di tas seen kër yi di leen daxee si marché bi buñ jaay sécurité bi mu ngi bon demu leen ngeen lijjanti loolu sàcca baa ngi bon demu leen ngeen lijjanti loolu drogue baa ngi bon demu leen ngeen lijjanti loolu xale yaa ngee tux yamba xale yaa ngee gambul demu leen ngeen lijjanti loolu ngeen taxaw ngeen ne yéen a ngee campagne pour 2026 bu jot ngeen taxaw ngeen yéen a ngee toroxal jigéeni marché bi di leen aye seen jaay yi di leen daxee fu nekk xale góor itam dégg naa yéen a ngi leen sonal ñi amee xaw ma moto yu ndaw yooyu di ko dee dawal taxi yéen a ngee sonal gaa yi yéen baaxu leen si kër baaxu leen si dëkk baaxu leen si àlla yéen rab yi sax dañ la ñoo muslu yéen rab yi laa wax dañ la ñoo muslu
ndig yéen a ngee jooyloo Gambien si all the time wala nga dem si lopitaan bi ñu misdiagnose la wax la ne lii nga am amuloo loolu ñu jox la garab nga dee kër googu dëj boobu ñu fa jooy yëpp yeneen lañ jooyloo ndig xaalis bi war a dugg si health care bi yëpp yéen a ngi koy jël di ko pàccoo yéen ngeen foog ne lii dina leen jik ba pare ngeen foog ne yéen mun ngeen a taxaw di traité Gambien si ne do or die la Adama Barrow dafay toogaat 2026 wala yéen ngeen dee kon commencé leen di dee one by one ndig ñu nit liñ si mun dinañ ko si def bu soobee yàlla pour Adama Barrow mu abal ñu yow barki dee moo ñaay yaa fi toog di jooy ne constitution bi dañ ko war a lifin nga time limit yow barki dee ma Maymuna Ajaratu Faati yow yaa fi toog barki dee moo ñaay ubbi sa gémmiñ gi ne nit ñi dañ xeex ba sona pour Yaaya Jammeh mu dem Adama Barrow mu toog yow yaa toog si télé bi nga jooy si YouTube xaw ma TikTok la xaw ma vidéo bi nga def nga jooy nga ne ñu sacrifice seen life ñu dee dafa bari kon Adama Barrow warta taxaw taam dañu war a am time limit si constitution bi Adama Barrow dafay toog 2026 wala yow nga dee if not di ngeen exile kon dee di ngeen exile te da ngeen xoolal da ngeen ñëfuta exile sax ñoo bañ doo leen fi exile par force di ngeen toog si dëkk bi par force di ngeen toog si dëkk bi jigéen yi ngeen naan jooyloo si marché bi di ngeen dem di bale seen kama yi yéen ñëpp ñu leen a ransale solal leen becco surtout yow solal la becco ak bin di leen ransale ngeen a dem di raxasal jigéen yi seen marché bi di leen baleel parce que yéen a leen nekka di leen toroxal right now yéen ay kan may wax nga taxaw di wax ne dangay botal nit ñi di wax nit ñi ne waaw let's be civil ne ku nekk mun naa am opinion ku nekk opposition bi sa right la pour nga dem fi nga fa la nee naa sa right la pour nga dem fu la nee waaye ñun suñu right la ñu wax leen lu ñu saf ndig dañ xeexoon bin ak becco séri rabal ñoom ñëpp kële moom si saabal yi moom dinañ ko takal séri rabal dinañ ko tabar si tekal séri fanti ndig moom penkaam yi dafa yaatu ak wax yëpp lañ koy takal moom su ko defee mu dem jigéen yi ñoo jooyloo tey ñu dem di baleel ñu seen wanak yi si marché bi ñoom ñëpp doomi xaj yiñ doon dañ la ñoo ransale di leen rangale yéen Adama Barrow mooy lead that match yéen su Gambien si paree ak yéen Jomaay ak Sonko li ñuy def sénégalais yi sàccoon xaalis bi yéen dina leen def lu raw loolu ndig yéen a ñu gën a toroxal lu mu bon sama Sénégal naxa la tuddaa seen lopitaan yi gars yi am nañ lopitaan yu réglé am nañ yoon yu baax am nañ railway train stations yu réglé xale yaa ngi doon dem universités yu baax school ba mu fa waaye ñun dara lañ amut si loolu ñun tali yoo xam ne danga ko defal 2 months later muy commencé di xaapatiku lañ am te ñu ngi amee bor bu dul jeex boo xam ne dañ ko war a fay pour tali yooyu every few months ngeen dem jël a stupid loan ne da ngeen ni def pour agriculture bi te kenn du gis xaalis bi da ngeen ni def pour health care grant kenn du gis xaalis bi suñ own family suñ own people bi suñ askan bi ñuy dem si lopitaan yi di dee xale yi di dem si lopitaan yi di dee jigéen yi biir yi dem am doom di dee jigéen yi biir ku am doom soo amee doom after sa doom bi mu dee loolu yëpp axa bi tege seen boppa yi la ngeen ne yéen kenn du leen vaar kenn du wax ak yéen mu ñagas dañ war a wax ak yéen mu nice bu leen naxadee ngeen dem uti ice ori jànqa bi uti leen glace xaw ma ice la wax xaw ma glace dem leen uti ndox bu sedda ngeen naan ko waaye ñun li na ñoo wax di ngeen ko dégg par force. It's a new Gambia. We are done with you guys. Yeah, we are done with you guys. We are done with it. Generation B, generation internet B, suñ xel yi dafa eewu doole ñu mun a mbaama gannaaw
la woon jamono Yaaya Jammeh nekkatuñ si jamono boobu de ñëpp a eewu fi mu nekk nii doo leen ñëw di ñu mbaamal di ñu dofloo ba pare di pretend ne ñu ñëpp a nekk benn te yéen a gën a xam ne nekkuñ benn parce que yéen soo gisee ngeen dem ànd ak Barrow li ngeen mun a lekk si moom moo tax waaye askan bi jooy yow bu fekkee ne ñu ñëpp benn lu tax doo wax si waxi Salaaji bi jigéen bi ak góor yi jooy si Salaaji seen kër yi ñu daane lu tax waxuloo si yow Maymuna Faati Ismaila Cissé lu tax waxuleen si Salaaji doo leen si wax because arrangé wut leen kon yéen askan bi taxul ngeen liggéey askan bi taxul ngeen toog di collect seen chèque yi askan bi taxul ngeen jël position yéen seen boppa tax ngeen jël position léegi ñun doomi Gambie dañ war a toog ñu noppi seetaan leen si di joxante yéen loxo di smile ak yéen di rey ak yéen comme tout c'est bien c'est pas bien dara réglé wul fi kon dinañ leen vaar dinañ leen xas dinañ leen teg si penc mi ba askan bi yëpp xam ne yéen ay nit ñu bon ñi yéen a toroxal askan bi xaj yu ngeen doon foog naa am nañ ñu ñëw ñii de dama leen jéebi fa saaxo is a wood because my fati hanga nit ki nga consistent dafa baax si nit man may fati fu nekk may fati te mu dugg si sugeer gi ele mu dugg si génn bi gana ele mu dugg si kurka ma xawma lan la may fati bugga léegi soo ñii ñoom liñ doon politique yëpp gomuñ ko soo ñii liggéey la ñoo li yëpp toon bi tooni nit ku caalit la ak nit koo xam ne yow xëg na sa cu liñ daan xëg na sa am na lu manqué sa like seen dépasse moo manqué man li ma jaaxal mooy ana liggéey sa ñaxa toppatoo sa njaboot soo ngi so-called lawyer yi nekk ni they cannot cater for their family so they have to come ñu jël entire Gambian si put leen si cage because of their own selfish interest suñ buggee ñu wane ku nekk am nga right so ñu nga xam ne rey nañ seen bokka ñi nga xam ne ñàkk nañ seen li nga xam ne mënuñoo am liggéey te ñu bokk si Gambia xanaa ñoo amul right si dëkk bi ñi nga xam ne dañ am seen human right bokk si dëkk bi di eewu si dëkk di fay tax si dëkk boobu noonu mënuñoo wax sax seen aha ak seen ele mënuñoo wax sax seen right si dëkk boobu noonu ñooñu bokkuñ si dëkk boobu noonu xam nga jukka fuñ jaar Gambian bi pare serious ñu xam ne àddina bi nekku di xaar kenn Gambia mënuñoo am tali bu baax Gambia mënuñoo am féeri bu baax ñun railway yi nga gis ni Burkina Faso di ko liggéey Sénégal di dem ñun we are like 100 years behind ñun si problème de man de xaw ma ne ñun suñ jamono dinañ ko fekkee ñu ñaan yàlla yan nañ ko fekkee loolu rek la ñoo ñaan yàlla parce que sudut loolu is very very difficult dafa metti de hey hold on hey Aïssa donc si c'est dafa metti fuñ jaar daal ñi ngi Gambian bi pare ñi jànkunte nguur gi ne li ngeen a oote du dëgg li ngeen a oote Gambia ne duñ ko nangu loo leen pare nañ lu ko raw xam nga nit kuy dof di mandilu soo ko mbite nit ko am ne dafa pare ne dee nga ne ko ne man suma benn tànk ba si baamel bi kooku def dee xam ne yow caaxaanuloo it's very sad ñi nga xam ne politicien ñi nga xam ne ñu leen a toppa ñu ngi wax ñi ngi ne dugga na fii génn na fële dañoo toog ba last minute ñoo ngi seen poste su draye de gars yi dañ ngay wecceeku Gambien bi moo sérieux soo customer yee dugga xanaa man maa leen a déglu keneen wax dégg nga ba si kanam jërëjëf Fatou Sakho it's very painful dëkk bu neex a jagar la te Gambien bi dafa gaaw a satisfy Gambien bi lu ko sonal ak lu ko meet all we ask of a government is pour ñu respect askan bi ñu bàyyee nit ñi seen kër yi ñu make sure jox nañ ñu good health care ñu make sure xale yi am nañ education ñu make sure nit ñi am nañ equal rights ak opportunities that's it basic stuff lañ laaj
as like government basic nothing more but suñu defaloon loolu sax su ko nee mun tag for 10 15 20 years xam naa ñiy wax du bari maasiko ji ñooy wax parce que ñoom dañ gëm affaire yi constitution waaye du dara defaluñ ñu dara ak alal bu dugal si réew mi yépp ñi fan lañ dee dugal alal bi dee dugal si réew mi waxuma la ñun taxi ñoo pay suñ yaay ak suñ mag yi taxi ñoo pay de jiyaaree de waxuñ loolu de waxuñ xaalis bu ñoo collect si ports authority bi de forget about those monies waaye xaalis yi ñoo sarax di ñu ko may anamu xaalis yi gars yi di leb anamu tey suñ national debt bi is 120 billion soo ko xaymee si dollars 1.7 billion la yéen a ngi bo ñu konti bo Adama oli so say they were konti bo ñu get put Adama to account. Okay, DPP Baro ñëwee in 2016 ba léegi man as papa or man as a yaay lan moo xam ne moom laay gis ne si suma dunda ak sumay njoboot billahi kenn du ko mën a wax parce que su nekkee ne saaku maalo la Adama Barrow bi moo ñëw 2016 2017 saaku maalo was less than $1,000 mu ñëw lan la fenal nit ñi ne dina ko wàññi ba léegi soo bëggee am saaku maalo bu baax $3,000 and how many people are making $3,000? Most places in nga dem the average salary is 2,500 or 2,000. kooku lan la ci mën a def mu ngi am joboot si la wala passé dem liggéey si la wala dundalee njobootam gi dépasse si la leen war a jox school naka lii fi mu nekk xale yi education bi ñoo am free sa daf ko bëgg a génnee University of Florida naka man ko Florida sama tamit University of Gambia used to be free during doomi Iblis days yow university bi ñu jël ko ñu bilal ñu ko for free ma foog ne time boobu nga war a jël xale yi sax nga jox leen free education free tuition you know but it's like doo dee mun a xam fi mu nekk ni xale yee ngee fay te nekkuñ ne dañ am xale yoo xam ne they are not bright we have bright kids inside that country waaye seen loxo moo jotul gannaaw ñaata xale ñoo dee graduate high school ñoo dee jeexal high school parce que GTTI bi ñoo wax GTTI is a story behind college institution right now man suma cousin foofu laa dem suma la dama nekk dama fàtte woon pour gis nga am na time Ibrahima Silla came to Fatou Touré mu ngi wax ne waaw léegi ñoom li ñoo def sax textbook yi dañ leen di print from the school from the country itself ma ne subhanallah if you look at the lousiness li ñoo wax ne ñoom moom la ñoo print xam nga yow mu dem rek am sa copy am sa like sa xerox machine di copy gis nga it's like am na some of these pages yaa ngi gis di affaire bi dafa mel ni dañ jël textbook bi benn lifin na so they using it to copy multiple am na yenn page yoo xam ne dafa fade ba pare they took it and staple it imagine dañ jël paper si ñu staple ko together that is what they call a textbook am na place yoo xam ne doo leen mën a read xale bi dafa dem classe yéen a saay daf dee leen si dama ko bi ma fa nekkee dama ko ne aji xari jógal nga dem school maa ko daan su nekkee maa ngi fanaan suma kër yaay mu ne ma hee anti Lisa man naka tuuti ñun suñu lecture bi du dee teel a ñëw mu ne ma imagine bi du ñëw ba 10 o'clock because of you know why
moom itamit dafa am pour rang-rang boo ko si xosulim bi ba moo egga jiititi ay lan te jiititi ay before ñun suñ time bi ñoo grow up jiititi ay was one of the best institutions. How many people graduated from high school? ñi nga xam ne bëggu ñoo dem sixth form they went to jiititi ay léegi what xale yi dañoo graduate duñ am métier duñ am jànga wala liñ jànga sax duñ ci xam dara ban reform nañ seet fan la baro $1.7 billion $120 billion fan la ko baro dugal within the span of 6 to 7 years or 8 years baro tey du toog ñun ñu wane alhamdulillahi rabbi alamin léegi lopitaan bi moom soo fa demee garab yi doy nañ docteur yi baax nañ lopitaan bi set na lal yi am nañ darab wanag yi set nañ lopitaan bi fi mu nekk ne alhamdulillahi soo demee deret yëpp a nga fa am nañ scanning machine am nañ naka MRI machine am nañ all these other machines yi nga xam ne dañ ko need am nañ dialysis machine yi nga xam ne mu ngi function. The people that are going through renal failure in Gambia, it's a lot. Kidney problem dafa bari. ñi dem dialysis dafa bari biir Gambia fi mu nekk ni dangaa dem ñu naan la benn machine bi rek mooy dox ñaata nit ñoo war a go through dialysis a day. Where is the money? Because we have a president boo xam ne subhanallah ñu am president boo xam ne moom he doesn't care. And on top of it ñu am a minister boo xam ne moom you know what's his name again? Fadwa Barrow's purse holder, Samaten. You don't even hear about that guy anymore. The last time he spoke or he was out there, mooy bam ñëwee during the COVID, bim ñëwee di wax moo wili pande. The amount of corruption in his ministry, everybody clapped for him. Be chompal ko o be am luñ muutee gémmiñam gi jeex na waxatut abandon na ministry bi. He would rather go and work for Fatuba Barrow Foundation. Lu ñëw for Gambia mu jël ko mu jaarale ko through Fatuba Barrow Foundation bi su boobaa ñu jël ko use ko as a political tool ñu politicize everything booba Fatuba Barrow moo donate lii si lopitaan bi lo fan la ko jëlee. Where? Look at the agriculture sector. Ñaata xaalis moo dugg si agriculture bi ñaata xaalis moo fa dugga loolu tamit is a way pour ñu mën a gën a sàcc xaalis bi. Within the span of 2 years $136 million. Gis nga maa ngi gis Madi Jobaate mu ngi laajte maa ngi gis Nyang Njie mu ngi binda waaye Nyang Njie lim binda is actually not accurate because boolewul si 136 boobu noonu tamit ba pare am na beneen 40 boo xam ne gis naa ko tam te boolewu ko si. So moom xam naa dafa jël rek mu ne over $220 billion million dollars si ma ne $1 million $220 million ma ne ko no it's more than that. It's actually way more than that. It's more than that exactly. And where bente ñu ngi import lan apart from ñun naako yu ndaw yiñ am nii what do we ñun lan la ñoo produce si biir dëkk bi loo xam ne dina mën a ñu sustain throughout the year. Absolutely nothing. Because all we do is wait for the rainy season to come. And nga am suñ sister yi ak suñ cousin yi suñ mère yi ñi nga xam ne ñoom ñu ngi def naa ko. Apart from this little nakos, lan lañ gis farmers yoo xam ne jox nañ farmers the tool that they can farm throughout the year. They don't have to wait for the rainy season. Loolu kenn defatu ko. Kenn tooga du xaar nawet ne su nooree nga toog nga góob ba pare nga fóol sa loxo bi. Sénégal ñu ngi béy throughout the year. ñun ñu am the same suuf ñun ñu mën a ji pompiteer ñu mën a sax ji nakal turaati liñoŋ waaye lan la suñ mbokk yi dañoo béy seen liñoŋ suñ paree lan la ñoo def kenn du ko jënda
during Yaya Jammeh suñ li ñoraan lan lañ daan daf daan stop the import ne ñu use suñ local li ñoo ngi bem jee ñu soga indi yeneen li ñoo dafa teel a yaaxu especially Gambia nim humidity noonu the humidity dafa teel a yaaxa li ñoo so ñooñu imaginal yaa ngi nekk si faro bi nii wala si naako bi nga bees la li ñoo ba pare doo ko mën a jaay nga teg ko foofu bem yaaxu maa ngi fàttaliku was it 2-3 years pour ñu jaay seen supame yi dem fa defal leen live because of ñu ngi béy seen supame yi ba pare ak li ñoom they cannot sell it so mu def live di wax nit ñi ñu dimbale ñu jëndal mairie seen supame yi seen li ñoom yi that's really sad loolu lu liggéeyam waaye xam nga su government bi tegoon ay jéego yoo xam ne ñooñu mën nañoo dem feena si syndicat bi ñu jaay ko fa Even am creating seen factories xaalis where all these things would be like preserved Exactly. properly, like with natural preservatives, nga def ko in cans and stuff like that, and you sell it. You know, so and it's so lii doo dee mën a understand ñii liñ leen wax yëpp pour ñu ñëw defaral ñu ko dara lañ ñu defarul koo ci gis xanaa ñëw bugga ñoo rey bojeti moto ñii dafa mel ni dañ am feebari moto koo ci gis bugga naa dawar moto yow nga dawar moto boo xam ne si tali yoo xam ne soo faa eeg mu mel ni yow mi du nekk si ko roor and yaa ngi wax affaire jigéen yi there's so many things loo xam ne mun nañ ko defal pharmacy factories create all these factories ba nga xam ne jigéen yi suñu amee seen mass production seen wholesale si compagnie yooyu jënd na ko defar ko suñ paree ñu jaay ko si sub region boobu jaay canned food yi ni si sub region bi use preservatives yoo xam ne is natural and is healthy am na loolu bi nga doon wax si affaire health care bi suma health bi lu ma yóbbu mooy Gambia ñu dëkk Gambia su eboo ngeen take care of your health naturally su eboo bi fi mu nekk nii si yéen la des si seen loxo la tege because healthcare system bi mënuñoo faj kenn so ku fa feebar yow yaa fa dee so maam Lisa bi mu wax si la loolu dem suma xel bi ne su eboo ngeen moytu li ngeen a lekka tey maa ngi gis ba pare dafa mel ni ñun dëkk bi dafa nekk dañ ko turn upside down tey maa ngi gis and I really like the girl boom kii nii maa ngi gis mu ngi advertise mu ngi téye ay pastries ma ne ay waay kan moo nekk defar pastries yu bari sukur yi biir Gambia amuñ health care bu baax jàppale leen ñu mu ngi wuy affaire bi di ree di tooñ maa ngi wax suma help please don't eat all that thing soo ko lekkee di nga am problème after palaati pastries mu ngi ko advertise mu mel nii rek ma hite ko rek oo ko dee ko. You know what? They think loolu fi mu nekk nii they think that's cute. They think loolu mooy. Wow. They think it's cute. They think wow. They think the loolu moo la wane you are right there. You up there. You understand? No, leave these pastries alone. Violent pastries alone. Violent West bi ni ma wax fii rek maam after nga jël. Bomb industry nga wa bomb industry. Waaw fii nii rek because lii dama ko gis suma xel bi nekk si. It's really, really disheartening. Gambia, wake up. Gis nga West bi am nañ proper health care. Even West bi sax even seen proper health care bi sax ba léegi nit ñaa ngi struggle pour naka la ñoo keepee seen health bi intact. Even with the better health care. ñun we don't have that luxury pour ñu nekk Gambia ñuy lekk bad food yi nii because amuñ doctor yi. amuñ education bi amuñ awareness bi amuñ healthcare system bi buy jàppale askan bi bu nga xam ne suñ feebaree comme si diabetes high blood pressure nañ mun a wér cholestérol beeg yooyu noonu yëpp moom sax la faat saaxo boom something industry waaye moom dafa advertise waaye or na ma ne lu mu advertise noonu su paree si këram googu la moo des I'm not saying because of only her waaye pour askan bi ñu eew ñu xam ne fi mu nekk nii because the health care bi baaxut yow yaa mun a sowe sa bopp si health care fi mu nekk nii the way you eat exercise te Gambia ñun suñu waxantee dëgga ñun dañ bugg a affaire yi yaram
nee ma wax ko rek te dee gis nga Los Angeles gi ma dëkk nii boo 6 o'clock 5 o'clock boo demee si gym bi nit ñaa ngi fa fees tepp di workout si suba laa wax de suba 5 o'clock dem fa nit ñaa ngee workout 6 nit ñaa ngee workout 7 nit ñaa ngee workout waxtu bi nit ñaa ngee workout gym yu bari 24 hours la waaye ñun Gambia ñun dañ bugg affaire yaram Afrique dañ bugg affaire yaram te suñu waxantee digga yaram feebari kese la I'm sorry to say this ngeen jégal ma de waaye nañ ko waxte dee ñi nekk fii su la neexee nga am yaram soo buggee nga dem si docteur bi soo feebaree mu jox la garab yàlla mun na laa jàppale waaye ñu nekk Gambia they don't have that luxury te man li ma jaaxal man last 2 years bi ma demee Gambia ñun suñ age range time boobu noonu 14 15 16 ñun dañoo tuuti ba bugga dee 17 18 dañoo tuuti waaye man bi ma demee Gambia xale yi nga xam ne ñu ngi am ay 17 man dama doon jaaxle ñoom ñëpp a ngi nekk comme jeeg ngeen jéegal ma de wax bi du neex a dégg waaye lii mooy dëgg man suma papa dama jaaxle ma ne waaw ñii ban façon ngi lekka dañ dee lekka because xam nga léegi lan moo nekk problème bi bagage ñoo import dara si baaxut maalo yu jógee India keroog Fajjaañ mu ngi def benn vidéo maalo bi dafa ñuul kuk waaye dafa am luñ si doon sotti di ko def ba maalo bi weex bagage yi lañ nekk di import si biir dëkk bi can food yi moom lañ nekk di import si biir dëkk bi nga xam ne mu ngi am préservatif yu dul jeex ñu tegal ko askan bi nit ñi di ko lekka so dangaa gis koo xam ne ñun time boobu noonu soo amee 15 years old yaa ngi tuuti boobu ga dee man suma nataali 15 years su ma ko génnee dangaa na 10 years laa am waaye léegi boo demee gis xale yi ñu ngi am 15 years old ba 17 ba 20 xale yaa ngi am yaram ba bugga dee suñ hormones yaa ngi change xale yi seen hormones yaa ngi imbalance change time boobu mag yi ñi dem ba sëy ba am ñetti doom juróomi doom ñoo dee am yaram comme noonu waaye léegi dangaa gis ku am 20 years ku am 17 ku am 14 15 yëpp si lekka bu bon yëpp si hormones yi nga xam ne moom lañ def si ganaar yi nga xam ne moom lañ nekk di dëkk si dëkk boobu noonu ak ñi nga xam ne même ñi nga xam ne ñu ngi fin seen ganaar yi foofu noonu rees ko foofu noonu bagage yi nga xam ne fertilizers yi nga xam ne hormones yaa fa fees tep dama ko wax de ñu muñ ko si noonu rek ñu figure out ko soo jëndee benn pooji ganaar bi yow dangaa jël ganaar bu gën a rëy ganaar boo xam ne soo xoolee pooj bi mu ngi mel ni a whole chicken nga jël ko nga baxal ko nga lekk ko because xam nga mooy loolu nit ñi amuñ poverty bi mu ngi bari Gambia waaye tamit lekka yi ñoo lekka mu ngi rey nit yi mu ngi feebar loo nit yi te imagine leen health care bi moo bon right now nit ñi ni ñoo lekkee right now side effect bi duñ ko gis ba 10 years from now 20 years from now and what that lu nit ñi di def waaye ñun askan bi duñ dee xalaat lool de dangaa gis ku tuuti sax mu dem di ut garab bu moo naan pour mu am yaram because society li ñoo xalaat li ñoo wax mu ngi noonu docteur Jee ñëw na foog naa moom laa gis sànqa society lu ñoo dégga lu ñoo wax si yow lu ñoo xalaat ba yow nga rey sa boppa xoolal government bi xoolal ñoom kii ñoom Adama Barrow xoolal ñoom Adama Barrow xool leen waaye ñoom am nañ luxury pour ñu dem faju feneen suñ feebaree waaye soo gisee ma ekkati lii di ko wax ñun mi nga xam ne ñi nekk si biir dëkk bi te amuñ luñ fajoo lopitaan bi baaxut garab yi baaxut garab yi si boppam garab yi ñoo isi bu war a faj nit yi si boppam moo dee rey nit yi because garab yi dugal dëkk yuñ ko importé amul regulations
Joka dogo mala de dama bëgg nga Stephen nga dem fenn rek yaa ngi remember ba Adama Barrow toogee es ba gaay demee Saudi Ibrahima di ba war na révolution boobu mu dem Saudi ba mu demee Saudi mu nekk foofu noonu ñuy round man dem naa umra danga ji nga safaan maro fu mu dee round 7 times kii dafa def benn yoon rek ñaareel yoon bi rek mu daanu fat jeex na moo xam nga léegi health moom léegi mu ngi nekk après mu ngi war a faju waaye ñi nga xam ne amuñ access boobu noonu moom mu ngi nii dafa round foofu noonu foofu mu nga ko round man 20 times sa doo daanu wante moom benn yoon ñaari yoon mu daanu continue dañ doon wax affaire health care dañ doon waxtaan Gambia ba egga si health care bi léegi man ma xalaat ma ne fi mu nekk nii Gambian bi suñ nuñ war a def mooy ñun ñëpp ñu nekk Gambia ñu wax ak ñoom ñuy bàyyi seen xel seen lekka yi ni ñoo lekka ak yi ñoo put si seen yaram yi parce que ñun amuñ health care bu baax ndigam fii ñoo am health care bu baax te ba léegi nit ñaa ngi moytu astuma la Gambia nga xam dara rek lewul si dëkk bi ganaar yi ñoo jël di ko jaay ñu ngi leen fees tep ak hormones bagage yi nga xam ne expire na ñoo jël du ko dugal si biir dëkk bi maalo yi nga xam ne dangaa gis ca indian yi dafa ñuul kuk am luñ see sooti mais ni Coca-Cola du ko mix ba fur yooyu la ñoo jël di ko dugal si biir dëkk bi di ko jaay nit yi dañoo bleach maalo bi ñu ngi ko bleach and it's really sad mooy li ma wax rek gis nga ñun wallahi man ñun xawma lu ñu jot dañ bugg a tubaablu meaning Europeanize or Americanize suñ boppa ba fàtte ñun li nga xam ne mun nañ koo jëfoo si biir dëkk bi mu jox ñu suñ wérgu yaram man loolu laa du mën a understand parce que tey yow soo demee Gambia kër goo dem am na kër guy mangoro kër goo dem am na guy sisop fi mu nekk ni mos kër yëpp am nañ guy nebedaay there's a reason why ñu ooyee moringa nebedaay la it can literally faj lu bari lu tax suñ meer ya nekkoon ca kaw ga ñuy daan gunda fan wara ñuy daan dëgër suñ jàppee mbuum bi le dóor si mbuum bi dóor si dimba gi dóor si yeneen xob ay lu am diw duñ ko laal lu bari loolu yëpp lan la dee indi wërgu yaram ak gudda fan su sa biir metti wala su la dara jotee am nañ loxo boo xam ne mun nañoo dem jox ko jël la ko baxalal la ko tegal la ko nga naan lekk ko wala nga naan ko xoolal niñ daan lekkee ñun sisop mooy lifin bi sawasaab bi en sawasaab wax nañ ne am na properties yoo xam ne dafa dimbale cancer growing up suñ kilifay doo si daan dégg kenn nga cancer yàlla si yàlla musa waaye duñ ko daan dégg nit ne moo am na ko bari wutoon su amoon tamit du daan bari the same thing ak diabetes feebar yi ñëpp lan la daan nekk high blood pressure fi mu nekk nii diabetes lii it's like all kind of feebar yu bon yëpp lan la because of lekk yi ñoo lekk si biir dëkk boobu noonu la all these goods ñu ngi ko import so ubbee drink yi fa am man mënuma de understand na te ñoom na they enjoy those canned drinks yoo xam ne soo ko naanee it's all full with aspartame yaa ngi feel the aftertaste seen cocaine yi ba pare most of these drinks yi am tamit seen soft drinks yëpp de all lan la nectar la yëpp fan la jee jógee si jëkki na xaw ma dëkki naar la xaw ma waaye bindi naar nga fa dee gis ndax India ndax fan la dee jógee Libanon India yëpp nectar la am na benn time Facebook sukur ko même exact am na benn time maa ngi si amoon dat lifin sax kii mu ngi laa woon naka la ñoo defaree nectar boobu noonu if you look at the machine itself how unhygienic it is te ñoom duñ ko naan de duñ ko jëlee yëpp ñu ngi ko package nice man ni yëpp ñu ngi ko ñëw sip ko Africa drink yëpp nectar la ku la ne bugguma bu am gaz xamal ne nectar laa naan jox ma man bugguma drink bu am gaz
yow xëj na soo ne amuloo bu drink bu am gas yaa ngi foog ne xëj na it's another different kind of juice laa nekka fii drink bu amul gas most juice waaye yow nga ubbi kaan bi what you gonna taste is all nectar xamuloo fu ñu ko defaree ñun ñu ngi am buy ñu ngi am wonjo am nañ ditax am nañ kabaa yii yëpp mun nañ koo jël defar ko suñu own local juice di ko naan nga am wérgu yaram buy li moo faj si biir bari na waaye déedéet yaay gis ku eewu suba man tey li fi laa bëgg a lekk dafa doo xam sa kon bii fi xaw ma kon bii la xaw ma loncoon mit yi fan la ñoo jógee si àddina ko ba njaay nen yi di same thing bugguma nen bul ma jëndal local bi jëndal ma reda fa beneen bi nga am nen ni local am nen ni beneen nen bi just imagine that diwlin bi danga koo teg nii diwlin bi danga koo teg mu mel ni yow mu teg sa li fi naka tuddaati vaseline mu ngi way it's not see through the moment ba hit bi laar ko si la commencé muy transparent subhanallah su duggee sa biir bi the same thing foofu noonu la koo def te ñu ngi koo import si biir dëkk bi nit ñi ñu ngi koo gis mu ngi dugg si biir dëkk bi yaay teg bu dee ngi diwlin nga teg diwlin bi nga gis ko the good one mu ngi separate from the bad one faat bee ngi toog si suuf beneen diwlin bee ngi egg ci kaw lii yëpp lekka yu bon yi yëpp mu ngi dugg si suñu biir dëkk bi nga marché nga gis ku jël ganaar dem na uti ganaar léegi yow ganaar bi léegi danga koo saam in the open ak ni ganaar mën a joxee nit feebar ni salmonella la gaawee si ganaar ku saam nii ganaar bi mu ngi ko saam si diggi marché bi wëñ yéen koo biw mën a teg ko ay awas yep exactly wëñ yéen koo biw nga ñëw nga dem jëndi ganaar boobu noonu raxasuloo ko lu baax nga lekk ko nga feebar even ganaar yi ñoo yar nii the same thing some of these people that have poultry tamit they gotta be careful man 2 years ago ma demee ma ne naka dama dee def New Year's Eve dina suñ kër ma ne dama bëgg a local ma ne su ma yëgoon sax ma dem jëndi les côté yi ñoo def fale sax moom a gën a des ganaar bi mu ñëwee ñu ne local la jukka soo laalee der bi daf laa toppa bi ma ko doon xooli imaginal that hormone si liñ ko jox exactly yow daf la woon ne cuuc la dañ ko injecté ba dañ ko inject ak hormones der bi daf laa toppa xam nga fii di nga fuli ganaar sax der bi yëpp génna déedéet loolu laal mu mel ni dafa seesi sa loxo bi soo si la ne lii kii mu ngi lii du local ma ne leen because of kii a lot of them, not all of them, but a lot of them, they're looking for profit so bad. They Exactly. will buy any cheap fertilizer or ganar feed yini. It doesn't matter fan la joge ak ndax quality bi, as long as it's a lot cheaper. Ñom suñ ko jëna price bi la ñoo xool. Xooluñ lan quality of the content li ñoo jëna de. Ñom price bi la ñoo xool. Hadi da nga nelaw ama wàcce ko ne ko dama égal docteur J kidde yeah na dafa nelaw mun nga ko wàcce. You know, Gambia, man, do they want to understand? And then you have this minister, you know, he learn more of us. No. It's like ma'am Lisa, you want to educate Askan Bii because look at my gis nga death toll bi dafa gëna bari dafa gëna nekk di rise xoolal léegi xale yu ndaw da nga gis góor boo xam ne 40 years la am rest in peace. Jigéen am 25 rest in peace. Ku am 60 rest in peace. Nit ñi dañ naan duna ba am ay 89 90 ñu doga dem. But my grandmother lived, my mom do not be 110. You know what she mom think after ndan buga dem sakiram. So deme mom mu ngi si affaire kaldu. Mu ngi si affaire rangha bisap. Mu ngi si affaire yoyu dañ ko ne ya hore je yow lan la jiko after dañ ko na wa suma bena brother moko na wa pare sa togi ndong after bim ñëwé mu ñëw move si suñ kër bi ka suñ kër. Suy toga sa yoy la de toga suma brother dañ ko na commencer war nga sa toga. Parce que it's like amul diw ba pare dina ko kaani dina saf du jimbo du def dara xorom la cee def su pare mu gën a saf ñun mi doon jimbo Yeah. yëpp lan la ay mu ngi si rangha bisaab mu ngi si kaldu mu ngi si jëndawaas mu ngi si lii loo xam ne it's like everything in dafa healthy. waaye ñun fi mu nekk nii suñu nit yi dañoo comme li nga wax westernized nu
di dem si supermarket yi di jënda xoolal advertisement bi ma gis kii pastries yum tee plati pastries te óor na ma ne yëpp ay des si këram mu lekk ko yëpp ba pare moom mu ngi advertise loolu la ñoo advertise su nekk Gambia façon ngi lekk yooyu lañ xewal te ñun suñu xel baaxu ñun amuñ ay jim ñun amuñ kenn amuñ ay nutritionniste amuñ dara ku ñoo jàppale si affaire wër gi yaram ñun ñoo yéen a war a jàppale seen boppa de ku si feebar dem si health care bi si lopitaan yooyu sabaken moo see des nit yàlla tere réalité bi de neex ko wax nag waaye lii mooy réalité bi dañ ko wax te dee ñu ngi am leen war a faj ne duñ ko lekka duñ ko laal man saa yu ma bi suma step daughter di ñëw may leen utal leen ma indil nañ ma xooxi nebe indi am naa xooxi nebe daay am naa nebe daay bi si boppam wool nañ ma ko xobi na xalturaati xobi mentalaato bi xobi si sob bi lu nekk may leen weeral leen ma ko yoon lan la may leen tii ngeen am ak tii yi ngeen fa am may leen waaw tii bi mooy tii wér gu yaram ma ne ko yéen su ma doon yéen doo leen eewu suba di dem si di dem di ubbi ay paquet tii di ko naan am ngeen fa kinkiliba am ngeen fa mbor am ngeen fa yii yëpp what is more better than yooyu noonu they don't want to do it ku ci toog mu naan la suma naka dama anémique danga anémique te nga am ay yoo xam ne soo ko naanee mu dimbali la si anémie ma ne ñi dee wane dama anémique ñoom xam ne sax la mooy anémique ba ñu léegi boobu tamit feebar la fa de léegi boobu aso bi la de laa soo demee lopitaan danga anémie sa garab sa blood level bi lii la yëpp anémie fi mu nekk nii it's one of fi mu nekk nii is part of the diagnostic de yi ñoo diagnose léegi si anémie dafa bari ay xaaral ma miir ñu ñox docteur ji man ma wér da tuuti docteur ji bismillah Lisa, so we're there. Dang ma jox half of leave it. Tiago with it. Yo ñoo far yo suma long times ago nga. Waaw man feer rek jox ma quota bi kon. Okay. Kan quota la def ni buka. Dik ma am na ma jox. Ma nekuma di indi noise su bari rek dik ma ngeen drive. No, it's okay. Mang la siya nak tay den life Dr. J. I wish nga join on waaye xam naa ne dafa fekk ne yaa ngi liggéey kaay. Oh, maa ngi busy woon. Waaw yaa ngi busy. Suma dee xool sax yenn exactly. That's going through a serious issue, and she almost demoon na be bugare boppam naan garab. Oh, wow. Yeah. And you know that is something loo xam ne mu ngi bari biir Gambia. Yeah, mental health is people are joking around with it, but it's not. Bari na fi mu nekk nii de xale yi def noonu biir Gambia bari na torop. Yeah, and so gisee even ñi use affaire bi dee tàggale seen sago sax boo ko seetloo lu ci bari goes back to that. Sometimes nit ñi dañ dee am that problem, then you seek to treat themselves. Commencé di jëfandikoo yenn yi nga xam ne daf la ñoo tàggalee seen sago, so it's rampant. Social media is not helping either, but back to yéen li ngeen doon wax ni dafa dem back to that and people don't know the relationship. Xëy na this weekend inshallah I will elaborate more pour nit ñi gën a understand. Gis nga gut health mooy biir mbaaxi doomu aadama bu wérut feebar yi xel yu bari daf si juddoo waaye nit ñi understand luñ loolu noonu duñ ko dee associate but the brain xeli doomu aadama bi ak mbaaxa bi ñoo bokka waaw ñoo bokka bi ndig mbaaxa bi moom mooy jël lépp lu doomu aadama di lekk so su dee li doomu aadama bi lekk wérut parce que boo seetloo ñun suñ dëkka si Afrique bi yëpp dañoo jël carbohydrate bu bari def si tuuti sauce ak tuuti ndawal ak tuuti légume loolu la ñoo lekka waaye it should be the opposite légume bu bari la war a doon den nga toppa si protéine nga toppa si carbohydrate te séquence yi pour sooy lekk noonu nga war a lekkee but ñun jàngaluñ loolu xamuñ loolu and it's not just Africa but
even fii nii sax nit ñi dañ dee am hard time pour understand te loolu boo jiitalee léjum rek daf dee am lu bari lum dee def benn ferñeent mooy éléments yi nekk si léjum di vitamines yi si la ko sa yaram bi di gën a absorb because amul dara luy jaxase ak léjum bi muy vegetables si leneen li mooy ne boo jiitalee loo xam ne noonu la mel dafay wàññi doole sukur si nga xam ne mooy egg si sa deret ji même bu dee ne nit ki mu ngi sàcc sax xam ne dafa am diabetes muy lekk loo xam ne daf maalo la mburu la bu jiitalee léjum bi dina wàññi doole sukur si because the time bi muy jël pour dem si deret ji dina jël time tuuti so the slower mu dem si deret ji sukur si dem si deret ji the better off the person is so those small little changes rek mun naa change a lot si nit ki si doomu aadama bi waaye doomu aadama toujours moom mooy li muy lekk bu bàyyiwul xel li muy lekk rek lim koy indil si njeexital li ñàkk wér moo ëpp fuuf tey rek maa ngi ko doon wax ak benn patient muy wax ñuy wax naka la lekk expensive ak naka la functional medicine expensive because dafa ñëwoon and she's very young she's like 25 dafa ñëwoon si functional medicine clinic bi so mu bugg a sign mu ne hey waaye lii seer na ma ne ko yes ma ne ko it's very expensive but you have to look at the end results because it's either you pay it up front or you pay it later in life mooy ne li ngay def tey mun naa cher waaye ñun Africa dafa yomba si ñun waaye fii daf fi cher mun naa cher tey waaye daf lay save a ton of xaalis ëllëg ak ton of frustration ak li ngay dem si doctor bi like for example tey bu dee da nga am diabetes bu dee yaa ngi nekk si west bi ngay dem uti mbuur yi nga xam ne moo gën a cheap wala maalo moo gën a cheap ñebbe moo gën a cheap carbs is always cheaper léegi yow boo demee nga tànn loolu wala processed foods is always cheaper boo demee nga tànn loolu because yaa ngi bëgg a save sa xaalis pour loo yónnee Africa o loo jëndee ceen o loo solo you're saving maybe $3 or $2 at the end of the month, maybe you're saving, depending on so every day. At the end of the month, you just save like $60. But if you end up with diabetes, there is a prescription, and always diabetic medications are way more expensive. Surtout mala ki nga xamne dafa dem be egg retirement nga xamne Medicare la nekk di am koku diabetic medications ma de gis ñepp su ñëwé loolu lañ ñoo joy. Like, let's say metformin, for example, which is supposed to be cheaper. Tessa, this F1. Please, sorry. Ban wax la waxati kañ. So no, money pour gagner F1. Okay. Wow. So da nga gis ne garab yoy non tay ben prescription with insurance mun na la cost $500 pour ben weer bi. benn prescription léegi nag bu dee da nga commencé am loolu mooy ne ki nga xam ne dafa nekk pre-diabetes rek ñu jox la loolu noonu tey boo demee ba am the full blown ba pare nga am all these complications then ñu ngi laa jox dinañ la jox benn bu mel noonu joxaat la yeneen ñaar joxaat la péngu bi waxuma insuline bi de waaye beneen péngu yi nga xam ne moom la nit ñi di use pour weight loss boobu noonu boo amutee insurance is $3,000 pour benn weer bu dee da nga am insurance bu dee ne cover na ko wala bu dee ne yaa ngi am pour xeexa sa insurance mun naa dem another $600 pour weer bi wala mu nekk $400 ba $500 si weer bi so léegi yow soo aadee medication si nga jël noonu yëpp waxuma la li nga dem doctor's visit bi rek medication si rek da ngaa gis kenn koo xam ne lu moo spend si medication si weer bi dina close to $1,000 imaginal ki nga xam ne dafa live off of social security ñaata nga foog ne kooku loolu laa war a soxla comme ñu nekk America ñu nekk Europe bi is different waaye ñu nekk Europe bi sax su dee ne every 3 months lañu war a check seen A1C because am nañu dee dégg si programme si ñu dee def most of the time because it's social medicine ñooñu mënuñ la ñoo gis ba once every 6 months lañ la ñoo gis su baree ba bari te suñ lañ gisee xarab rek jox nañ lañ garab ñu naan amuñ time pour wax lañ naka lañ war a lekkee lan lañ war a lekk wala lan lañ war a avoid so borom mu commencé go from
blood sugar bi di egg blood pressure bi di egg du yàgg borom commencé am kidney failure du yàgg borom nekk on dialysis so nekkee on dialysis yow lan nga mun a def sa àddina lu bari because yow every 2 days yaa ngi dem pour ñu segga sa deret bi so what kind of quality of life so génnee xaalis bi nga spend yëpp what kind of quality of life nga am comme tey soo compare quality of life yow kooku noonu ak maam lii sa o man suma maam ki nga xam ne demoon na ba over téeméeri at ak ay fukk ak lu tegu te benn tey mu ngi jóg di toppatoo soxlaam di xam lii xew the lifestyle is not it's not even comparable léegi tey jukka yaa ngi wax ne lan mooy xew Gambia tey rek loolu laa doon wax xale boobu dama ne ko ne man li ma gën a ragal fii nii mooy ne in 10 years no matter ne America dafa am healthcare system bu baax dafa am lii dafa am lii waaye duñ ko mun a handle insurance dina gën a dem up because ñi nga xam ne dañoo healthy nga xam ne duñ use too much of the health insurance xaalis bi faa jógee ñii feebar ñooy ëppa te ñii feebar ñooy gën a yong te ki feebar gën a yong ñaata at la am pour deal ak feebar boobu ba keroog muy génn àddina xëy na du gudda fan ni mu waroon a guddee fan de waaye soo feebaree soo amee fatty liver disease nga am liver failure at the age of 20 nga war a dee at the age of 45 that's 25 years yoo xam ne dangaa depend on health care boo xam ne yow mënuloo ko afford social like Medicaid moo la take over wala Medicare so if fii dëkk bi ñu ngi start di worry about loolu imaginal dëkk bu mel ni Gambia wala réew lii gox bu mel ni Africa so every single individual bul rely on ndax fii nga nekk ndax Africa nga nekk foo munti nekk si àddina bul rely on ne dëkk bi ma nekk am na health care bu baax déedéet ñoo lekk qualité bi du benn li ñoo export di ko indi wala li ñoo import di ko indi biir Gambia tey quality bi du benn li gën a bon li gën a yées lañ faa indi because it's all about profit America is all about profit àddina bi yëpp is all about profit loolu su nit ñi waxee ne lekk ban moo dara lu si di because yàlla bi mu ko defar daf ko defar pour doomu aadama jëriñoo ko ñun tey bu ñoo defar dara dañ ko defar pour ñu am si profit so how would you compare those two ban quality mooy gën tey fruit bi nga xam ne yàlla moo ko ji mu rot si àll bi mu sax amul dara lu ko saxal ndax loolu mun nga koo tollaaleel apple bi nga xam ne kii dafa def faamam di ji ay apple di ut ay maño di ko si def fertilizers pour mu gën a pour mu gën a gaaw a sax nekk benn ganaar bi nga xam ne nit ki daf ko defar ba pare ñëw uti ay is going to be the same nag bi nga xam ne danga ko jël nga bàyyi ko si gétta gi comme suñ maam yi niñ daan amee gétta nga xam ne ñax bi la ñoo dundee grass fed du musa niroo ak bi nga xam ne dañ jël mboxa yi defar jox ko pour mu lekk it's never going to be the same te léegi tey soo gisee ñu ne okay sustainability in Africa pour ñu eradicate hunger and all that stuff yeah let's eradicate hunger but let's also eradicate disease in the process mënuñoo eradicate hunger to the point of ñu indi disease yoo xam ne it's not even useful pour nga eradicate hunger because today yaa ngi eradicate hunger nit ñi gàtta fan then you would even eradicate hunger faster by making sure ne nit ñi duñ gudda fan because noonu nga gën a mun a eradicate hunger in Africa so ñun ñoo war a xalaat ne tey ñëpp soo waxee ñu ne Africa dafa overpopulated well then what's the best way to pour ñu control population bi because mënuñoo ñëw forcer la birth control mënuñoo ñëw forcer la pour nga wàññi sa jur waaye mun nañ laa forcer loo xam ne boo ko lekkee dangaa am hormonal imbalance nga end up with PCOS sa cycle bi irregular doo am doom so ñoom dinañ la forcer birth control ñi nekk di wax ne ñoom islamique lañ gëm duñ def birth control that's what TikTok a ngay fiir si jéer yi moo wax bëgguñ pour ñu wax fa sañu wax yooyu jox lañu F1 yeah so suñ la joxee lekk yi nga xam ne yow dafa def sa hormone si mu off
loolu mooy tax yow doo am doom ñaata nit ngay gis léegi ñu ne dañ bugg a am doom mënuñoo am doom Africa ñaata nit ngay gis léegi ñuy dox ak ay fibroids and issues like that te xamuñ what's the cause of it ñaata nit ngay gis léegi tey ñuy am problème yi diabetes soo amee problème diabetes what are your chances of pour nga am doom nga umba bi mu dem kanam te doo am miscarriage or doo am benn problème is very slim ñaata yoon ngay gis ne xale bi mu war a juddu du am complication su dee ne dafa am diabetes so dafa am yoo xam ne nit ki si boppam yow même buñ la ko mëntee wax sax yaa war a toog nga add one and one together nga xalaat nga ne ok ñun ñu ngi wax ne dañoo xeex pour ñu am suñ independence pour Africa dafa depend tamit ñun suñ boppa suñ xel yi ñu jéem a xalaat suñ mindset yi ñu jéem koo cee ñu jéem a dee xalaat mu xala sori tuuti buñ ñëw rek lu ñu nit wax rek ñu jël ko nangu ko wala li ñu ñëw nit ki jaay rek si bitik rek ñu jël ko like tey maam li sa li moo wax noonu si nectar drinks yooyu noonu o juices yooyu noonu my friend tey lan moo doon gën a daaxa ñu am factory biir Gambia boo xam ne dafa produce all these juice it will be far cheaper and you would not if it will be all natural do am pour add for any additives like sugar and stuff because sorans bi mu ngi saf sukur mango bi waxi noppi tey boo jëlee mango ak sorans nga jaxase ko defal sa benn cocktail can you imagine dafa nekk 100% juice boo xam ne dafa neex du am lenn loo see add but again ñun foog nañ ne bu jógee wut beneen dëkka ñun bañ nañ how can kooku advise you yow si lan nga ko war a mun a lekkee o naka yan anam nga ko mun a ceeñee ba nga xam ne yow di nga mun a enjoy sa lekka bi te du la sonal waaye du la jox diabetes maalo bi nga xam ne ñu ngi ko béyee Gambia o Africa is way better than maalo bi nga xam ne ñu ngi ko process ba dëgg la glycemic index bi dafa high but the more brown li nga lekk mu nekk the less chances of mu increase blood sugar bi rapidly dugub yi nga xam ne ñu ngi koo béy suñ dëkka nga xam ne dafa yomb léegi dem nañ ba nga xam ne duñ ko dee nangootee béy ba dugub dafa cher béy bi nga xam ne dañ ko doon def léegi bugatuñ koo def because again soo béyee doo am ñu ko jëriñoo wala ñu ko jëriñoo bariwut su ko defee demand bi du fa nekk then price bi mu dem down government bi nga xam ne ñoo waroon a jàppale nit ñi pour ñu mun a gën a gis interest ci béy defatuñ ko so man li ma ñaan nit ñi mooy ne benn suñ buggee ñu am dunda gu baax quality suñ mindset bi foog mu soppeeku mindset bi bu soppeekoo foog ñu realize ne tamit dafa am loo xam ne pàcc boo xam ne suñu responsibility la waaye dafa am pàcc boo xam ne government bi la government bi soo buggee xam ndax kii mun na laa dimbale yow sa wér gu yaram xoolal ndax borom yaramam mu ngi ànd ak wér ki nga xam ne yaramam àndut ak wér xelam àndut ak wér ñun ñu bugg a ñooñu ñu ñëw dimbale ñu pour ñun ñu wér we're looking for trouble because mënuloo laaj fu dara nekkut nga jéem faa ut dara Adama Barrow mii bu mënoon a xam li moo lekk ak ni moo lekkee ak kañ la war a lekk ak li war a moytandiku ndax yaakaar ngeen ne dina mel ni jigéen ni wérut jigéen bu am 9 months non koo si gis le xam yaa ngi ne ku gu gaaral mel ni ku guux ndox so how do we expect suñ leaders yi nga xam ne ñoom mënuñoo lead seen bopp pour ñu lead ñu we're looking for trouble because mënuloo laaj kii xamut nga ne ko kaay xamal ma wala kaay jiite ma ki xam ne moom xamut fu mu jëm nga bëgg pour mu jiite la dangaa riir rek si gëlëm ngay dëkk te gëlëm googu moo nekk si suñu askan bi nga xam ne tey ñun ñëpp dañ gëlëm ñun ñëpp xamatuñ fu ñoo dem xamatuñ lu ñoo lekk xamatuñ lu ñuy war a bàyyi xamatuñ lu ñu war a moytu because guess what ñan ñooy ñëwaat si réew mi di indi lekk yi mooy ñi nga xam ne ñoom du leen affect
ñoom ñu ngi lekk yu baax yi mooy foreigners yi nga xam ne bokkuñ si réew mi because ñoom bu ñoo order duñ seet sax ndax ñii yow xëy na tey bu dee jukka la wala maam liisa la wala faa nuyu naa la bu baax moo order dara at least dina bàyyi xel tuuti xëy na du dem de 100% bi nga xam ne moo gën si yëpp waaye tamit du dem si bi gën a yées because xam na ne mbokkaam yi dinañ si dundee garab bi bu ko indi dina bàyyi xel ne lii de su ma ko indee suma mbokk yi dinañ si am ñu see loru so dina careful waaye ki nga xam ne kooku amul benn intérêt si li moo def guess what he would care less moom li mu amal intérêt rek mooy ñaata profit la ko mun a indil te tey boo xoolee si suñ healthcare industry bi dañ la koñe soo buggee ubbi hospital dinañ la koñe because xam nañ ne yow boo ñëwee doo liñ la laaj pour nga ubbi license bi pour nga ubbi ko dang la ñoo dugg waaye yow duñ la bugg a jox access ndax xam nañ ne doo lañ bugg a dugg wala boo ko duggoo nga dem wax ko jukka ñëw baramos go wax ko so they will prefer ñu jox ko ki nga xam ne bokkut si ñun nga xam ne moom loo ko laaj mu jox ko bu ko defee moom it mu gën a tam tànn li gën a yées ñëw di ko indi di ko jaay ndax mu mun a jotaat xaalis bi nga xam ne joxoon na lañ ko nga dem si supermarket yi the same thing tell again if you are what you eat bu dee yow yaay li ngay lekk can you imagine bu dee li ngay lekk dara baaxu ci nooy mel sukur si léegi soo xoolee ñaata nit ñoo nekk pre-diabetes ba diabetes ñoo nekk diabetics in the US it's outrageous nga ñëwaat nga xool in the diaspora it's outrageous nga dem Gambia waxi noppi te genn wàlli Gambia ñi diabetic yépp xamuñ sax ne dañ diabetic because biñ doon def research bi ne 3 out of 4 ñu ngi am diabetes te xamuñ ko Gambia moom compté wuñ leen data bi jógewut so it would be way more in Gambia ñi nga xam ne ñu ngi walk around te xamuñ ne dañ diabetic lu ñoo xam rek mooy ne dem nañ seen tànk yi néewu nañ wala am nañ góom nangut a wér wala feebar nañ dem nañ ñu seet ñu ne sa sukur bi dafa xaay wala sax yenn sa borom du dee nekk diabetic dafa nekk insulin resistance sukuram bi di wàcca ñu ne dafa sukuram bi dafa wàcca all the time anemia yes but it's not like suñ ne suma blood bi dafa low ñoom li nga xam ne moo gën a sonal nit ñi Gambie ba seen blood bi di low because blood dafa am lu ferñeent dafa am lu mu soxla pour mu mun a plead blood li gën a manqué foofu moo B vitamins loolu tax mooy lekk yi la the quality is not there so quantity bi rek la nit ñi di seet man I would rather ma lekk benn yoon si bés bi bu ma xamee ne aw ma xaalis pour lekk I would rather ma lekk benn yoon si bés bi waaye benn yoon boobu noonu na nekk quality then you would never get sick biir bi fees te du moo nga lekk processed food du moo nga lekk junk the hungrier you will get you would be hungry and hangry because guess what gremlin would go up every time you're eating something that is loaded with carbohydrates or sugar or refined sugar or processed sugar so every hour danga xiif boo toogee 4 hours boo moytuwul yaa gën a naxari deret gaynde gu xiif because guess what you cannot handle it because sa yaram bi moo soxla pour nga refuel ko because of the sugar that you eating high fiber whole grains protein ak legume most likely mun nga dem. The last time I had food was yesterday at 6 o'clock in the evening, and I'm still not hungry. And because it's late, I'm just getting home late. Guess what? I will do my leka be elek around the same time, 6 o'clock. Because I'm not hungry. I'm not just going to eat because and it's late. Believe me, I'm going to leka time bini. So I'm fine. I go to bed and I sleep well. Elek do my leka be time bi ma wàcce because du ma dee lekk su ma demee liggéey
because dama buga talk ma enjoy suma lekka bi ma lekka. And people would wonder, is that normal? Yes, it is 100% normal. You need danga soxla ndox waaye soxla wulo pour sa machine bi 24/7 muy kickstart. No. Machine bi danga ko wara bàyyi mu noppale ko. The more nga bàyyi machine bi noppale ko, the longer your machine would last. You know, yéen ñëpp a ngi am oto kii da màgget yi nga xam ne seen moto yi benn yoon lañ ko dawal si weer bi ndax mun nga koo compare ak ki nga xam ne taxi driver la déedéet. The more nga noppal sa gémmiñ gi, the more nga noppal sa cells yi pour mu nekk di liggéey overtime, the more cells yooyu noonu mu ngi detoxify, the more sa yaram bi healthier, the younger you would look, the less wrinkles. It's not demen nga jël ay diw nga diwoo ko wala nga jël no mu ngi nekk si yow li nga dugal sa biir bi. Tey boo gisee tey nga xool nit ñi ñëpp ku nekkaa ngee ut lum leeral yaramam bi leeral bi mu ngi si lekka bi leeral bi mu ngi si vitamine C bi. Lu tax jukka mu ne xale yëpp a ngi look like they are older. Yow tey boo tasee fii koo xam ne bu jukka tasee ni dañ ko naan yow there is no way you have 40 years old. How many people like to say ñu weddi yàlla ne suma age awma loolu noonu ñun bi ñoo grow up maam Lisa sa maam suma maam noonu la meloon te man suma maamu suma foos yar suma maam la ranxa durang rek laa mun a tooga kaldu façon ñu tooga yooyu rek su ngoonaan rek mu jënda jën furu waas yu mag yi nii def ko benn pepe soup bu neex teg pepe soup bi laa lekka wala mu boole ko ak tuuti cere mu oye ko loolu la ñoo wax taalaale but now suñ toogee cere dinañ si sooti diwlin bi dañ ko mooñ dañ ko naka am na nuñ ko dee waxee dañoo siim dañoo sotti ko si rigiñ ko jël ñebe yi sotti ko ba pare loolu diw bi moom la ñoo diw bi ñeex bi la ñoo togg jël diw bi ba ko même bari ñuy xeenti diw bi sotti ko si cere bi bomba lañ ko dee ooye bomba ko moytul bu sénégalais yi ana sénégalais yi bomba ko suñ paree ñeex bi ñu jël naka pick milk fo naa maam Njaay sa fa pick milk li gën a bon si lekka mooy nga jël fat and carbohydrates and nga mélange ko because ñaar ñi ñëpp dafa la war a jox énergie fat pour énergie la carbohydrates pour énergie la léegi boo boolantee ñaar yi nga dank ko ba pare énergie boobu noonu excess yow foo ko jëlee yow amuloo tool yow béyuloo yow da ngay toog di wax wala nga xëy suba am nga mbindaan yu la liggéeyal yow fan nga jëm by the time nga egg 25-30 years old moo tax nit ñu seen omi maam Lisa yaa ngi woon si lii bi ñëpp a ngi complain joint pains yes jigéen ñi ñëpp a ngi complain oom yu métti you know why there is so much oom yu métti ak tànk yu métti li si ëppa jimbo bi ñuy lekka leneen li si tegu sukur si because it causes a lot of inflammation sukur bi nim gën a eegee noonu la sa inflammatory markers yi gën a eegee sukur bi nim gën a eegee noonu la sa insulin gën a eegee insulin is inflammatory so tey boo xoolee feebar yi nekk Africa yi nekk si àddina bi yépp underlying problem bi si lekka gi la tey rek am na benn góor suma patient la dafa nekkoon on si garab yi ñoo péngu pour sukuram bi mu wàcca nekkoon on beneen bi jukka wax ne balaa gaay di yëngal affaire bi mooy bi starté am nekkaat beneen garab nekkaat si beneen bi nga xam ne pour lekkaam bi du rees my friend garab yooyu boo ko boolee sa lekka du rees ñu joxaat la garab boo xam ne yow daf laa prevent pour lekka bi nga lekka vitamine si nekk bu ko sa yaram bi absorb loolu mooy deyal keñ loolu mooy so mu maa complainal mu maa explainal mu ne moom dafa frustrate woon because dafa gain weight ñu jox ko insulin bi mu gën a tee gain weight so dafa frustrate ba xamul sax naka laa def mu ne finally mu ñu jox ko bi nga xam ne dangaa péngu pour nga lose weight ba pare sa sukur bi wàcca
so bi moo ñëw si man mu ne moom lu mu bugg rek mooy mu ne garab boobu su ko jëlee du dee xam fu mu nekk xelam bi daf dee tey lose na weight waaye benn tey xam na ne moom healthy wut bi ma ko ne bàyyil garab yi gëmut ko sax dafa foog ne xëj na dara dina ko jot all the time dafa nekk di seet sukuram bi so fa garab yooyu noonu yëpp so mu ne ma ne tey mu ne ma ne léegi man dama la bugg a liggéeyal for free ma ne ko noo maa liggéeyal for free mu ne damaa dem si Facebook bi dem si TikTok bi ma wax leen ne ñëw leen dinañ leen faj te doo leen jël garab doo leen nga paay tubaab bi tey dama réebe sama biir ma ne ko léegi yow dangaa dem TikTok mu ne damaa dem def TikTok live ma ne ko ok demal TikTok live soo indee patience dinaa la fay mu ne su demee léegi si store bi daf dee nekk di xool ñaata nit lay xool muy nekk di xool ne kii dafa soxla docteur J kii dafa soxla docteur J